bàyyi la nga nuyoog ñëwee suivre fii si Albourakh TV ñu jëm si le 14 juin sa diggante ak Baye Mandiaye numéro 2. waaw bisimilah bisimilah yi na wane yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. kàcce nga alama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur. ñu ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp di nuyu mbooloo bi fi teew yëpp. xam nga di tuub aussi tamit di jégalu gaan ci bruit bi ak xam nga coono yi nga xamante ne aussi tamit ñu ngi koy teg dëkkandoo yi ñu ngi jégalu ñëpp. xam nga di profité aussi tamit xam nga di jaale suñu benn yaay booy boo xamante ne dafa génn àdduna muy neentali xam nga di yaayu koo xam ne ñooy ànd bu dëgg bëccëg. waaw di ko jaale wuri baa di ko jaale famille baa yëpp. waaw muy dëj bu metti nag xam nga wax dëgg yàlla. mu nekk lu ñu bett tam aussi tamit xam nga moo waral sax mu demee nii. waaw mais ñu ngi siyaar ñëpp gaan di nuyu kilifa diine kilifa aada yi xam nga di nuyu ñëpp. di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp di ñaan yàlla ci réew mi jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. di leen ñaanal jàmm aussi tam yéen ñi bu baax a baax a baax a baax di leen siyaar bu wér a wér a wér a ñu jëm si le 14 juin daanaka mën nañu wax 3 jours moo si des Baye Mandiaye parce que gis nañ ne ay kaddu waxante ngeen ay kaddu dégg nga kaddu yi mu la wax. at bi sifflé moo la fi bàyyi la 14. waaw bala ñuy dugg si loolu xam nga dañuy profité aussi tamit suñu frère Bébé Diène xam nga. Bébé Diène waaw mu ngi ci nattu bi ñu koy ñaanal yàlla aussi tamit xam nga. waaw waaw yàlla teggal ko nattu bi. wax dëgg yàlla. suñu frère la suñu mbokk la suñu lépp la. mu nekk loo xamante ni tamit képp ku nekk Dakar Plateau wala nga nekk Ndakaaru rek. waaw affaire bi métti na la. ñu ñaan yàlla aussi tamit xam nga. juste oyofal lépp daal baaxul lamb aussi tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax ba mu dellu si ak say activité parce que soutien de famille la te yaakaar la aussi tamit xam nga ñu koy métti lu duwóot waaw xam nga ñëpp a koy métti lu daal wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal yàlla génnee ko ci nat yooyu ak mboolem ku fa fekk quoi waaw daanaka mën nga wax ne pare nan si entraînement yeeg loolu yëpp jeex na parce que 3 jours moo des si combat bi sa adversaire dégg nga kàddu yu mu la wax arbitre sifflé moo la fi bàyyi mag nga dala daan supporté say combat da daan dem di ko seetaan lan ngay tontu si loolu. waaw loolu li ma ciy wax bëriwul parce que xam nga rek ñun lamb ji mooy li ma waxoon si séance bi loolu laay waxaat. wax dëgg yàlla lamb ji du lamb boo xamante ne ay wax la wala dara. parce que instant bii nii amuñu dara lu ñuy wax. ñun jëf rek moo ñu war ak confirmation. kon pour man wax ji sax amul benn sens amul benn njëriñ. dafa nekk nag lu mënta ñàkk point de presse bi nii parce que boo xoolee lamb ji dafa metti. dañ ko def nag c'est juste pour xam nga. pour ñu si war a jàpp aussi tamit ñu jàppale ñu. si moyenu billet yi ak carré yi yooyu noonu. loolu moo gën a waral ñu def point de presse bi nii ak ñenn ñi nga xam ne aussi tamit ñu ngi siy jàpp xam nga. te si rek lañ mën a profité aussi tamit pour di leen jaajëfal. mais bu dul woon loolu amaana tey jii nii sax xam nga génn du am wax du am. dañuy xaar jour de rek ñu dem xam nga def li ñu war a quoi ñu gisiwaat. Baye Mandiaye nag ma dara du ma koy wax jàmm laa koy ñaanal ak wér wax dëgg yàlla sama wax ak moom mënul bëri parce que du ma ak moom si dara si làmb wax dëgg yàlla. làmb moo am nu mu demee rek xam nga moo tax sax mu demee nii mais awma dara lu may wax ci moom parce que instant bii nii man waxooruma quoi wax dëgg yàlla jëf kese moom war parce que dafa am lu samay supporter di xaar ci man kon du nekk fii nii di wax sax wala dara kon nag peut-être nag su fekkee ñëw nañ fii su fekkee woote nañ point de presse wala dara comme ni ma ko waxee la rek waaw lu mënul ñàkk la rek parce que làmb ji dafa metti bëgg nañ nit ñi jàpp si ci côté biir yeeg yu carré ak yooyu noonu loolu moo waral xam rek ñu def point de presse mais du sax sama adversaire moo waral may def point de presse wala dara. dëgg la kooku li ma seqal moom jour lamb ji kese la mooy dimanche. ma jëflante ak moom li may jëflante ak moom yeewi samay supporters mu ñibbi. def ngeen ay shooting gis nga état de forme bi gis nga ko ba nga gisee état de forme bi nu nga ko gisee moom. waaw man xaaroon naa ci moom lépp loolu nag. wax dëgg yàlla xaaroon naa ci moom lépp loolu quoi. li nga jot a gis noonu. waaw ndax waxam du bari moo tax quoi. xaaroon naa ci moom lépp loolu. mais nag alhamdulilah. parce que dimanche ñëw na ba pare. fii la moom wax dëgg yàlla wax li ma wax rek wax xajatu fi quoi. li des lenn kese la mooy jëf. lenn rek laa koy ñaan mooy bu arbitre sifflé li mu wax na ko gëm rek dëggal boppam quoi buñ ko woyee diloo amateurs yi wala ñu koy woyee diloo supporters yi na dëggal boppam rek loolu rek laa koy ñaan. kon état bi nga gis da nga koo xeeb. forme bi nga gis noonu da nga koo xeeb. non du question de xeeb sax mais xam nga tey jii nii maanaam mooy li may wax chaque jour rek. bugguma maanaam ay jokkalante ak moom ay jokkalante. sequñu loolu man ak moom quoi. xëy na nag contrat boole nañu am na nu mu demee man ak moom ñu war a bëree. respecté naa ko loolu nag jox ko cër. mais man ak moom du ay wax. man ak moom jëf la. te buñ tollee si war a jëf laa la wax. wallaahi azim fu ma ko awloo foofu lay aw. foo ko awloo lay aw buñ tollee si war a jëf. waaw yàlla mi ñu jëm xam nañ laa la wax bu ma ko awloo foofu lay aw. xëy na nag waaw làmb moo demee noo xamante ni xam nga su demee nii aussi tamit mooy li may wax chaque jour rek waaw day métti quoi falee ko aussi tamit ku si nekk tamit xam nga waaw ak joxe sa opinion ak sa xalaat loolu dañ koy nangul ñëpp mais man li ma war du ay wax
li ma war a wane lenn kese la mooy jëf dimanche incha allah rabi loolu kese la moo war ci combat bi mais du ay sax wax wala dara. dimanche arbitre sifflé génn seen diggante. loolu waaw dimanche arbitre sifflé génn suñu diggante waaw ma dagg jéngi dox ci kawam jàpp ko daan ko loolu kese laa seexal moom. su ñëwee samb xeex. non moom bu sambee xeex day gën a métti si moom rek. bu xeexee. waaw bu xeexee day gën a métti si moom. day métti si moom. waaw te loolu ay mbokkam duñ ko digal sax. waaw moom xam nañ ko waaw dëgg yàlla. da nga gis ne mën nga ko duma si xeex bi. ah da nga mën a duma si xeex bi loolu nga gis. non bu moom déggoo li ma la xanaa moom ay mbokkam duñ ko dégal mu xeex ak man te moom fukki fitam may ko muy jàkkaarloo man naan day xeex. yaa ngi dégg. waaw te li muy xam nga waaw yàlla baax na daal dimanche soreetul quoi wax day yàqu quoi. waaw ñun pare nañ lépp. waaw pare nañ lépp bu gaawee pare nañ bu yéexee pare nañ bon dee xeex pare nañ bon dee bëree pare ñun pare nañ lépp. waaw ñun maanaam combat bi soxloon si suñu bakkan bi de. yàlla xam na ko billahi mais faa nga wax ak moom mi ngi jàkkaarloo wax laa lay wax nag. waaw combat bi nii. soxla wuñ ci suñu bakkan bi bu doon dañ koy daan dee ci stade bi ñu koy rob ñu sax dañ koy dem. waaw na gars yi bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. combat bi soxla woo si. waaw bu doon ndam li day ñëw fii nii man ma dee ci stade bi sax wallaahi alim da koy def parce que loolu laa gëm quoi. waaw moo tax wax ji mënul bëri sax wax dëgg yàlla. jàmm laa koy ñaanal nag ak wér. ba dimanche parce que dimanche yàggatul quoi. yàggatul. tey gis ngeen kaddu ku si nekk am na ay kaddu yu mu wax adversaire am tey Double Moteur daan na ki nga xam ne mooy Baye Mandiaye lan nga gis ne la mën a yokk sa carrière u lamb. waaw dara parce que lamb moom xam nga moo nekk loo xamante ne aussi tamit mooy li may wax rek. tey man fi ma jógee. tey jii nii daan Baye Mandiaye du événement ci man. wax dëgg yàlla xëy na lamb moo ko dëgg rek. kon aussi tamit adversaire la aussi tamit bu ñu respecté jokku cër. mais waaj nañ ko comme ni ñuy waajee combat yi ñu doon waaj yëpp. mais bii nag da cee raw quoi wax dëgg yàlla. waaw te dimanche incha allah rabi bu ñu ñëwee saa dinañ xam ne carrément combat bi waaj nañ ko bu baax a baax a baax a baax. côté mobilisation lan lañ mën a xaar si mobilisation. waaw côté mobilisation mooy li nga gis rek xam nga tey mobilisation ñun boo nee Ndakaaru moom mobilisation da koy bàyyi seen loxo. particulièrement Dakar Plateau particulièrement Rebeuss bu dee mobilisation rek loolu suñu yëf la. te aussi tamit mooy li may wax chaque jour rek man samay supporters aw ma seen fay wax dëgg yàlla ñoom wàccoon nañu ak man ci côté bépp. kon instant bii nii tey jii nii maanaam man ngor kese laa leen desel mooy andil leen ndam li nga xamante ne aussi tamit xam nga si lañ topp di si daw boobu ba léegi. te xàddewuñu découragé wuñu benn yoon. parce que aussi tamit ñu ngi nii jóge si ay défaite teg la ay défaite mais boo xoolee aussi tamit gars yi tey lañ gën a jàpp xam nga tey lañ waaw lii source de motivation la quoi te gars yi ñu siy gën a jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax kon aussi tamit ñun li ñu war lenn kese la mooy jëli ndab li andi ko jox ko gars yi loolu kese la objectif boobu kese lañ am amul leneen lu nekk suñu xel lu dul loolu te loolu lañ gëm. sa combat bi weesu da nga ko ñàkk. ñu bëri gis ne condition bi foofu liggéey bi dafa des ndax loolu noonu waaj nga ko si combat bii nga def. waaw sant yàlla rek xam nga mooy li may wax sànq rek xam nga làmb moom bu jeexee moom ku si nekk ak sa opinion quoi ku nekk ak sa analyse da ngay nangul ñëpp seen opinion. xëy na peut-être tey jii ku si nekk li nga gis ak loolu ngay wax mais nag li ma mën a wax daal lenn kese la mooy combat bi waaj nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax waaw waaj nañ ko si côté yëpp. waaw amul lenn loo xamante ni bàyyi nañ ko si combat bi moom lépp loo xamante ni mbër moom lay préparé pour uti ndam waaj nañ ko si combat bi bu baax a baax. mi ngi jàkkaarloo ak yow lan nga koy mujjee yóbbante mu waaj ko dimanche. waaw li ma koy yóbbante lenn kese la mooy mu waaj ak ay mbokkam. waaw te li mu wax na ko jëfee na dëggal boppam rek bu arbitre sifflé muy dem gauche wala muy dem droite wala muy arrière bu dee góor la te li mu wax dëggal na dëggal boppam bu dëggalee boppam combat bi du yàgg wallahi azim fii laa la ko waxee bu dëggalee boppam laa la wax taxaw wallahi combat bi am minute maa la wax fii bu dëggalee boppam taxaw laa la wax combat bi am minute du def minute wallahi azim maa la ko wax fii laa la ko waxee mi ngi noonu ñan ngay woo ñu lay taxaw ak di la jàppale si bis bi nga jëm muy dimanche. waaw lamb ji nag dafa métti quoi dañuy profité di si woo suñu papa Diop si xam nga moom mu ngi ma Tivaouane maire Tivaouane ñu koy woo bu baax a baax si combat bi xam nga suñu maire Aliou Ndoye aussi tamit xam nga ñu koy woo si combat bi ku si mel ni ay Babou Touré Parisina ñoom Lamine Mengo aussi tamit xam nga Pascal Bassène aussi tamit xam nga ñu koy woo si combat bi baax a baax ak football douane xam nga ñu koy woo si combat bi Tafa Thiam waaw Tafa xam nga Tafa Thiam maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax di ko gërëm gis naa taxawaayam jàpp si combat bi baax a baax booy Kodo l'international mention spéciale maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm wax dëgg yàlla ndax jàpp na si combat bi dugal na si loxoom bu baax a baax a baax a baax ku ci mel ni tamit Bass Action xam nga jàpp na si combat bi ku ci mel ni Dio ay Papa Lay ñoom Mbaye grand yi corona yi ku ci mel ni suñu président Saliou Diop wax dëgg yàlla xam nga ñooñu mention spéciale quoi dama leen di ñaanal tawfiq rek
ndax gis naa ni may taxawoo gis naa ni ñu sonnee ci làmb ji xam nga te boobu ba léegi aussi tamit mu ngi métti mais xaddiwuñu benn yoon ñu ngi siy jàpp gars yi seen ay moyens di ko ci def ak suñu grand yi nga xamante ne aussi tamit xam nga dañuy bàyyi seen unité yëpp ju mel ni tey ay Lamine Sène xam nga ay Lankara xam nga ñoom Albert xam nga grand yooyu dañu nekk ay grand yoo xamante ne ay bengue xam nga dañuy bàyyi seen lépp wax dëgg yàlla di sonn si ñun di des si ñun lu ne wax dëgg yàlla te defaluñu leen dara wax dëgg yàlla te dañuy sonn suñu bàyyi seen unité bàyyi seen lépp di ñëw di ñu assister entraînement chaque jour gën ñoo bëgg combat bi ñun ñi nga xamante ne sax ñun ñoo war a bëree kon ñooñu wax dëgg yàlla liñ leen mën a fayee du leen lu ndam kese mais maa leen di sant boo xam ne mbooloo mi lan la la toppee mbooloo mi waaw mbooloo mi du leen lu maanaam tey jii nii xam nga jox cër ñëpp rek waaw jox cër ñëpp rek parce que ñun Rebeuss lañ am ñun ay doomu Rebeuss lañ ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee il faut gars yi di bàyyi xel loolu noonu ñun ay boy town lañ ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee moo waral tamit li may wax chaque jour rek chaque jour damay wax benn wax chaque jour mooy boy town du soxor te boy town dafa am day am esprit de partage boo xamante ni tey jii nii ñun rek ñoo ko am kon loolu noonu dañ ciy sant yàlla moo waral lii nga gis nii tey jii nii bu ñu xewlee ñëpp dañ siy jàpp dañ siy taxaw moom moo tax sàngam ma wax la li may wax ne la maanaam ñii amul dara loo xamante ni tey jii nii desal naa leen ko lu andi leen ndam parce que wàccoon nañu mën si côté yëpp ndax boobu ba léegi ñu ngi daw kon jàpp naa ni man maa ci des quoi dañuy ñaan yàlla rek dimanche incha allah rek yàlla suturaal ñu mën ñu ndam quoi xam nga di profité aussi tamit ku ci mel ni Moussa Bali ak Pravis maa ngi koy sant moom tamit bu baax xam nga gis nañ taxawaayam ku ci mel ni Ahmed Seck Saloum automobile Laay Fall difoncé xam nga Tamba difoncé waaw Mambay Gueye Foura maa ngi koy sant bu baax suñu papa Père Amidon maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waaw ndax moom mooy loolu ak Assa Sarr pièce détachée Pape Gaynde doom day Ada Fass moom mooy loolu mention spéciale waaw Lat Bob aussi tamit xam nga Lat Bob moom mention spéciale aw ma fay am borom Somone ak waa Somone yëpp ak Pascal Bassène ñu koy woo ci combat bu baax a baax ku ci mel ni Dóor Sérigraphe tamit maa ngi koy sant bu baax Papa Lay Modou Diagne maa ngi koy sant bu baax gis naa taxawaayam Cheikh Anda sama patron Ibrahima Seck Cheikh Mbacke Niang Fallou borom Vlaye d'or Fallou borom Medina lu mu jaayal si ay ginaar baaxul maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moom gis naa taxawaayam ci man bu baax a baax ak Pape Niang aussi tamit borom États-Unis maa ngi koy sant bu baax a baax ak Ousseynou Ngingue ñu koy wax Ndiir borom États-Unis gis naa participation bu baax a baax ak Mala Mbaye borom Petersen waaw kat yi borom France aussi tamit waaw maamu si mooy moom kot ci moom Babacar Diouf Petersen moom gis naa tamit participation bu baax a baax xam nga ak Rougi Séeri Djili ak Djili bu baax a baax ale Parabris aussi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ak Pape Kassé ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm gis nañ taxawaayam gis nañ jàppale bi bu baax a baax ak ñi nga xamante ne aussi tamit dañ siy jàpp bu baax di ci sonn muy supporter yi di booy yi nga xamante ne aussi tamit ñoom xam nga ñooy dajale seen fukki dërëm ak seen ñaar dërëm mooy ñi ngeen fi fekk nii ñooñu aw ma seen fay wax dëgg yàlla ñoom ñooy ànd si lépp maa leen di ñaanal tawfeex di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ku ci mel ni Abou Moïse tamit xam nga moom suñu ñu tuddee mbala dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ku ci mel ni Bokar Diela aussi tamit xam nga ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax Elimane Gueye taalibe Serigne Saliou Mortala Gueye taalibe Serigne Saliou ma fi ay États-Unis bi gars yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal tawfeex bu baax di leen wax ne leen combat bi si tamit gars yi ñu si jàpp bu baax parce que combat bu soxla lu quoi te bëgg nañ gars yi jàpp si dugal seen loxo bu baax a baax képp kuy autorité nekk Dakar Plateau ñu ngi lay taalal suñuy loxo di la woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax bool yi aw ma seen fay ku ci mel ne Abdou God Mame Gor Samb xam nga ñoom maa leen di sant bu baax di leen gërëm gis naa seen taxawaay bu baax waa angal sant yàlla tamit aussi tamit xam nga mention spéciale bàyyiwuma leen ñoom ñëpp ak coach yi nga xam ne aussi ñooy sonn suñu ku ci mel ni Cheikh Diaw ku ci mel ni Balla Diop mention spéciale ku ci mel ni Mame Khass xam nga ñoom dañuy sonn suñu ay coach yu Bakiri gars yi ñoom combat bi seen combat la dañuy sonn baax a baax ak Kayra 2 xam nga di aussi tamit di profité tamit di remercier sama mbokku mbër yi nga xam ne ñoo fi ñëw ku ñu mel ni ay ñoom Déranger ñoom Salam xam nga ñoom Dogo maa leen di sant ñoom Babs VIP wax dëgg yàlla tey jii ñoom buñ teewee rek teewal nañ ñëpp ay Serigne Ndiaye de gars yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen kontaane xam nga di ñaan jàmm si réew mi di ñaan fii jàmm di ñaan yàlla suturaal ñu dimanche bi ñu ndam lu sedd fii ci bàcc séeréer yi. ok jaajëf. Safando dirke malkama go gor martam beskendo ya bokki Sénégal bokki amateur yi
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar. Le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo ak Prince xale bi xew ci jamono yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026 arène nationale Albourakh yamul foofu combat spécial ba Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono waaye beneen combat ba Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Dolé double moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye Albouri moo ciy bëre ak Dougar Peul Siteu bu antu war ci jëflante ak Mathieu Préra Jeex Jam moo ci daje ak Fils de Ben Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye Albarka Kayré mooy daje ak Boy Ndiaye teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3 waaye nag bés boobu comme d'habitude pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026 arène nationale yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb muy les férus de la lutte et les amateurs Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex journée bu nar a rëy le choc de la banlieue Lac de Guiers numéro 2 Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca Coop Albourakh ñëwati na lamb ji riirati na. Bon, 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 bon,